salaamaaleykum Ousmane naa def Sonko naka yitte yi baa yaa ngi ci jàmm Ousmane baa tane nga as def rek Ousmane ne yow dangaa war a tane dara warul laa jot naka l'hôpital baa ñu ngi lay toppatoo alhamdulilah baa yaa ngi woote kër ga Khadija ak ñoom ana di leen laaj baa ñu ngi ci jàmm gone yi xool ñu def loolu de waruñu la ko bañal moom ndax même dans les pays sérieux de un homme qui a fait des crimes sax de tué lu mat 100 personnes tax buñ ko defee ba denc ko ci kaso yi danañ ko may ay droit am ak ay liberté mu mën a woote am ay visite xaw ma nag Sénégal ba mu ban taaru réew la waaye defe naa duñ la bañal loolu xanaa nga woote kër ga nemmee ko laaj ndax añ na ñëw réer ne voilà s'il vous plaît dañ la ko bañal d'accord Ousmane man de dama bëggoon waxtaan ak yow s'il vous plaît j'espère que nag sama kàddu yi benn garde pénitentiaire bu immature dina la jege boo xam ne day topp borom réew mi ma jox la message bi nga déglu ko boo ko dégloo ñaari yoon da nga déglu sama kàddu li ma wax ak li nga xam ne c'est une demande sociale Ousmane dañ laa bëgg fàttali ne Sénégal ñaari type de personnes ñoo fi nekk ñaar seulement y a les détenus et les prisonniers Sénégal 17 vidéo yi ngay dégg yëpp ñaari xeet lañ des détenus et les prisonniers les détenus nag mooy yéen ñi nga xam ne yéen lañ tey ci kaso yi ñu lay ñi ñaanal ngeen génn ak jàmm les prisonniers yi mooy ñun ñuy nekk suñ kër yaakaar ne dañoo libre di xëy suba di war ci oto yeeg di dem liggéey yaakaar ne on est libre alors qu'on est des prisonniers Ousmane réew moo gis am na Batman wala mu am Spiderman te yow yaay suñu Spiderman ñu lay ñaan nag benn demande kese lañ lay ñaan benn faveur lañ lay ñaan muy une demande sociale li nekk prisonniers yi ci biti yépp nga gis nii ñun ñëpp ñoo ànd ñoo laaj la ko parce que soxla nañ ko ñu sauver li lay ñaan nag lenn kese la mooy Ousmane nga teel ñu sa bakkan bi rek ba dara du la jot s'il vous plaît mën nga ko Ousmane mën ngaa fexe ba survivre Ousmane yow it grève de faim bi doo ko dakkal s'il vous plaît bu doon tàndarma sax nga mos ko wala banaana wala pop s'il vous plaît Ousmane dafa am Sénégalais yi ñoom la plus grande partie des Sénégalais dañoo am yaakaar ci yow nekk ay prisonniers te war a am benn nit bu leen sauver mooy yow Ousmane donc boo defee li koy def ba ndogal fekk la ci du yow rek yaay ñàkk de ñun ñëpp ay ñàkk le Sénégal va toujours être prisonnier donc bu doon banaana wala muy pomme jël ko nga mos ko teel ñu sa bakkan bi rek yow ba 2024 nga ñëw nekk président libéré ñu de la France libéré ñu du système libéré ñu de tous ces pilleurs enfin bref Ousmane sama parole yi jël ko au sérieux s'il vous plaît wala Assim c'est une demande sociale nit ku nekk nag dañ ko war respecter sa forme de lutte waaye lutte bii dañ lay ñaan nga abandonné ko nga jël dugub nga mos ko nga xaar ñu nga nekkal ñu ci kaso bi waaye tamit nga téel ñu sa bakkan ba dara du la jot dégg nga Ousmane waaw góor boo kii nga jël fexe àbb téléphone woote waa kër ga xool ba xam añ na ñëw reer nañ dégg say droit moom kenn warul la ko bañal moom ay visite danga ko war a amit waaw góor Ousmane jërëjëf ñu ngi lay xaar Sénégalais yépp ñu ngi lay ci xaar di bokk ak yow di dal ci yow d'accord jaajëf